yéen samay mbokk Afrique képp ku bëgg Afrique ba di ko noyyee képp koo xam ne bëgg nga Afrique moomaat boppam képp koo xam ni bëgg nga fexe ba Afrique doonaat ku moom boppam ci wàllum civilisation bu am doole képp ku bëggatul xeetu nooteel bi wutu lii di colonisation wala sax colonisation ci boppam képp ku bëggatul ñuy jaay sunu Afrique multinationale yi jaarale ko ci sunu njiit yi ñu ger képp koo xam ne bëggatoo Bolloré bi ñuy tufli ci kanam fële ca France ci liggéeyloo ak a dooleel ci wàllum koom ay nit yu mel ni Zemmour bañ nit ku ñuul mu mën a am doole ci suñuy réew képp ku bëggatul borom doole yi nekk France di oligarchie di mel ni ñu yor taw ak taw féex ci suñuy réew képp ku bëggatul ay militaire France yi nekk sunuy réew ngir sàmm jot bi ñuy jot ci sunuy alali suuf te xeex wàllum terrorisme bi Élysée ak yeneen nguuru l'Occident di def. L'Élysée et les autres chancelleries occidentales ont provoqué. À toutes celles et ceux képp ku bëgg àddina bu jub tolloo lépp yem. d'équité, d'égalité. fu nit ku weex dul noot bu ñuul ba wala nit ku ñuul noot bu weex ba waaye fu njub di tënk ñëpp tolloole yemale. De la dignité, de la justice. Je vous passe. maa ngi leen di nuyoog jàmm. waaye am na baat buy way naan jàmm mënul am fu yoon amul. daan naa leen ko wax ci ginnaaw ay fan yu néew ci ginnaaw suñu bëggee gën a sori am na ay at ci téere bii di l'Afrique libre ou la mort. waaye maa ngi ko doon gën a leeral. ay fan ci ginnaaw sunu ñaxtu dina gën a am doole sunu ñaxtu nag laa wax ndax doxin bu yaatu la ci yoonu panafricanisme ci yoonu patriotisme ci yoonu anticolonialiste bu bëgg àddina bu wute ak lii di l'Occident di ñu imposer. militaire France yi ba ñu agsee sunu réew yi ba tey surtout ba ñu daanelee Libye indaale wuñu lu dul tiis indaale wuñu lu dul yàqute indaale wuñu lu dul sàcc indaale wuñu ci kaaraange lu dul li aar seeni intérêt ñoom ci jot sunu alal waaye fexewuñu benn yoon delloo ginnaaw terrorisme dañoo war a mën a wax li am. xam nañ ni am na ñu ñàkk seen bakken ndax ni ko waa ji waxee ci xare borom doole yi ñooy woo ñeneen ñu dem deewi te ñoom dara du leen ci fekk moo tax am na ci militaire français yi ñu yàgg gëm ni yoon la ñuy xeexal fekk ni dañ leen doon nax ci intérêt wu multinational yi ak borom doole yi l'Occident faaw ñu ñeme koo wax. sunu xeex bi du nit doomu France yi la ñuy xeex du nit ku weex la ñuy xeex loolu mooy ndëgg sërëx bi ñu l'Élysée bëgg a tegal waaye du jàll wootewuñu benn xiiroo jëm ci doomu réewum France waaye dañuy xeex néocolonialisme bi France Afrique nekkal ak lii di officine française yi liggéey ci suuf ngir daaneel sunuy réew wootewuñu xiiroo waaye ñoo ngi wooteel xel ak xalaat bu ñëpp jógee nag sëqatoo suuf si la meññ dalee ko ci borom dooley France yi li la war mooy nga jëf fexe ba sàmm boobu suuf mi ñu sëqatoo kii di lieutenant colonel Damiba ci reewandeem yabaateem ak ñàkk wekk askan wi dem ba may xalaatloo sax ni ci yarum Blaise Compaoré la jaar dégluwul yuuxu askan mi bëggoon coppite ci li ñu dund dégluwul ñun sunuy bëgg-bëgg du ñu tëdd ci kanamu Russie tëdduñu ci kanamu kenn waaye sunu baat ca kaw ak suñu askan ci sañ a tànn ànd ci ak mat sëkk li baax ci moom suñu bëggee soppi ay àndandoo ak i liggéeyandoo am nañu ci sañ-sañ waaye maa ngi wax ci russe yi ñu xam comme ni ñu xamee cubain yi iranien yi turki yi ak ñeneen suñu kóolute fi ñu toll ñooñu ñu tudd la gën a jege ni gouvernement français
waaye bu ñu juum du ñu mës a jàppee waa Russie suñu yonent ndax mennum yonent la Afrique am mooy l'Afrique ci boppam te bu ñu Russie tegee gàcce ëllëg ni ko France defee dinañ xeex ak Russie comme ni ñuy xeexee oligarchie France tey waaye fi ñu toll dañoo bëgg àddina bu yaatu bëgg ànd ak ay nit yu am xelu jëf ngir delloo ginnaaw dëggantaan lii di terrorisme bañ koo dooleel ni ko ñenn ñu xam defee sunu rakk jii di Ibrahima Traoré dañ koo war a sàmm war nañ koo taxawu te maa ngi ci boole képp ku ànd ak ñun képp ku ñuy nangul ak ñi may topp depuis ay at ci 2STV ñi may topp depuis ay at ci Vox Africa ñi may topp tamit ci réseaux sociaux yi donte sax du fa la ñu sukkandiku njëkk ci jokko maa ngi leen di woo yéen ñëpp ci sàmm sunu mbokk Ibrahima Traoré woote wu ñu xare ci xiiro waaye xare xel la ñuy woote xare jom la ñuy woote xare yoonu askan wi jëmale ko ci kaw mennum njiit yi xoj ay liggéeykatam yi ci suuf bu France ci boppam ci tànk yooyu ñoo ngi ànd ak tamit waa Gilets jaunes ak képp kuy dund métit ci prédation néolibérale bi ñuy dund xare bi du xare xeet xare yi métit la métit bi ñu ëpp ci askanu dunya di dund massa nag continent bu l'Afrique mi ñu bërgal xoj ko suufeel ko futi ko teg ci xañ ko mu mën a tànnal boppam ëllëgam bu ñu tànnalee sunu bopp ñu jiiñ ñu jaxase askan wi ak njiit tuddee ñu ëppal ci li ñu gëm tuddee ñu bañ aw xeet te bari na ay liggéeykat yu weex yu ànd ak ñun seen sos yooyu ak tuuma yi day jeex waa ministère de défense bu France ñoo def ay communiqué yu dul dëgg ne maa ko signé yuy woote ci xiiroo bu leer jëmale ko ci doomu France may leeral ànd ci ak dëgg bu wér ni ñoo ngi dàq bépp song ku mu mënti doon te ba fii ak ñu koy firndeel ñi ànd ak ñun songaguñu kenn fii ñu toll songuñu benn civil waaye dañ fi bëgg jëlee néocolonialisme te dinañ ko fi jëlee wax lu mu mënti jar waaye duñu ko jëndee bakkenu ku deful dara yéen néocolonialistes yi yéenay barbare du ñun yoonu askan wi lañu bëgg am sañ-sañu moomaat sunu alal lañu bëgg sañ-sañu am jom tolloo ak mbokkoo lañu bëgg sañ-sañu njiite bu baax la ñu bëgg sañ-sañu xeex terrorisme bi ngeen dooleel dëggantaan loolu la ñu bëgg ngeen ànd ci ak njiitum Qatar yi ak ñoom ñi ngeen di dalal bu baax ci seeni palais ngir xaatim ay contrat dañoo bëgg xeex bu dëggu contre terrorisme dañoo bëgg xeex bu dëggu contre injustice sociale dañoo bëgg xeex bu dëggu contre sàcc bi ñuy sàcc suñu alalu suuf dañoo bëgg xeex bu dëggu contre injustice néocoloniale bi ngeen di jàllale depuis Jacques Foccart Jacques Foccart ak De Gaulle te maa ngi ñëw ci De Gaulle am na ñu ma naan Kémi lu tax ne ko faasu fi ñu toll maa ngi fenn ci Afrique francophone du ma wax fan waaye seen De Gaulle moom mu ngi woon Londres ba muy woo ay nitam yéen a ngi koy fàttaliku kon bu mu leen bett panafricanistes yi fépp fu ñu nekk boole seeni doole àndandoo ngir àdduna bu jub àddina bu gën àddina bu jom am àddina bu ñëpp tolloo àddina bu am yoon ak soppeeku bu dëggu dootoo leen ñu am dootoo leen ñu manipuler suñu jamono ji gis na li ngeen def maam Damiba dalal na Compaoré loolu moo doonoon toq ndox bi ëpp ci ndaal yi kenn du dalal ki ànd ak ñi rey sunu baay Thomas Sankara duñu ko mës a dalal duñu ko mës a nangu neewoon nañu leen suñu ñaxtu dina gën a am doole yokkute boobu feeñ na te maa ngi woo ñëpp laa wax nag ci mu mën a wéy di yokku waaye maa ngi waxaat képp ku ànd ak ñun ñëpp ñiy déggoo su ma leen tuddee mën naa leen teg ci danger moo tax duma ci tudd kenn
waaye mboolem organisation patriotique yi wër fi ñu toll mbokk mii di Ibrahima Traoré xam nañ li may wax dañu leen bëgg ba dee l'Afrique bu moom boppam wala dee dinañ am ndam ñoo ngi koy wax depuis ay at waxtu jëf jot na ñoom ñëpp dinañ mujjee xam bu leen kenn foowe